Modou Mbaye lu xew. yaa xam te laa gis rek nijaay. mais Modou Mbaye yow ndegam nii ngay dawalee ci biir kër gi massa kon yow nan nga war a dawalee ci mbedd mi ana sa casque. yooyu daal garaawul quoi. Modou Mbaye ñuy sédd ci gaalu xaj bul ci lekk yéen jakarta maan yi ak livreur yi li leen waa dëkk bi di waxal bu leen ko nangu nee na yéen li ngeen di dawalee sa incorrect mais yow won nga ma ko tey di dawal amoo casque di dawal di vitesse sa vitesse yu metti yi c'est quoi ton problème. nijaay waaw nijaay kumba nijaay kumba. kumba lan la. kumba nijaay kumba. kumba lan. lu dal kumba wala lan la. nijaay mi ngi ci jàmmam sax gaar mais nijaay kumba mool la de kumba mool la trop nijaay maa ngi ko gis kumba rafetaay ba xeesaay ba. foo gis kumba. ba da ngaa demoon këram. déedéet. fële laa gis muy dox waaye bugguma sax mu gis ma maa ngi koy yërundu di ko yërundu ba xam ni moom la rek ma mbéj jàdd daw si ñëw. kon kumba gisu la. nijaay bugguma ma gis ma. nu yoon tewu leen sax. déedéet. nijaay kumba mu gis ko mu mel ni waaye yow man. fan nga gis kumba da ngaa demoon këram. déedéet. foo ko gis. daa am fu ma ko romb. waaw. leer na ba dee yaa ni sax liggéeyatul foofu man fu ma ko romb noonu foofu liggéeyatul foofu te xam naa ni kumba ni mu la bëggee su ma ko gisee damay tardel damay téye moo tax dama kaa làqatu dem ay nijaay lii laay war a sol xoolal kër gi ni mu. lan la sol bi mu ko gisee. yii nijaay li mu sol moom mool na trop ndax boo xoolee dagg-dagg bi boo xoolee dagg-dagg bi ak affaire ni mu ko jàppee ni mu ko najee ni mu seeree si. baax na sa jabari nijaay ngay waxal nag yow tamit. yow Modou Mbaye yow tu es un con yow tu vois kumba nga nuyu ko sa yumpaañ la comme ça sax dina ma la laaj nga peese ko xool fan la xel mi toll ci man ba léegeem déet. yow nijaay kooku dalaa nopp ba dof. wóoru la. buur na yàlla kii nijaay kooku te buur géwél lay doxee. wóoru la waaye yow dof nga rek nijaay bii laa wallaay. nga yëngaaral ba mu dem nga ñëw naan ma kumba daa gën a rafet ak kii nii. mu calmé jaxasoo ak jàpp yi ma jàpp fii sama moto bi di paan xoolal nii dama ne sax barke nijaay naa daw sama nijaay jox ko téeméer bi mu ñaanal ndax xam naa ne tamit ñaan moo ëpp ay téeméer mais nijaay ak sama traayul ba mel kumba baax na xam na yàlla yokk. voilà téeméer ma si jox damitu ñaan yàlla yokk tamit xamoon kay doo lekk téeméer sax ma wax la ñaanal ma rek. Leuz yaa ngi concentré wu de Leuz bàyyil naar bi. say bal sa ndakaaru ci kii nga ko teg ci Guinée nga ko teg. jox kii bi escort bi rek Sénégal. salaamaaleykum soo bëggee doxal de. ça va. Fall lan mooy ko problème Fall tey dugg nga xët sa mbir gaale de. Ndakaaru. waaw c'est la dernière fois may ñëwati fii di wax ak yow le vieux Damel. nga suma xaalis bu ngeen ma ko joxul lu ngeen dégg wala ngeen gis ko rek xam leen ne man la. Fall kon yow da nga may menacer quoi. j'ai besoin de mon argent. yaa ma amul problème xam nga léegi nii def léegi demal fu mu nekk dama waroon génn mais grave dinaa bàyyi li muy génn dox dem gàlle paa bi expliquer ko encaissé xaalis bi 18h nga ñëw fekkaat ma fii sama gàlle ma jox la sa xaalis. 16h. 16h 16h boo fi ñëwee doo ma fekk 18h ngay ñëw nga fekk ma fii ma jox la sa xaalis. 18h. leer laa la wax 18h nga ñëw soo jublu. ok 18h dinaa ñëw sinon lu ngeen dégg wala ngeen gis ko rek xam leen ne man la. mais Fall day menacé Fall dafa dof wala. Leuz. waaw. doxalal ci marché bi. waaw. buy ma nataale ma benn ticket ma dem ñëw. Kaala. mbaa yaa ngi góorgóorlu. adduna amul solo. góorgóorlu rek. Aïda mi ngi nii sax. salaamaaleykum.
maaleykum salaam. na ngeen def buur. ay doon na ngeen def. ça va alhamdulilah. yaa ngi fi jàmm. toogal ñu la doon xaar. jërëjëf. na nga def ak ça va alhamdulilah très bien. man je ne serai pas long. Aïda li ma la wax en matière de politique rek laa lay wax soustraction amu ci del additionné rek politique moom bu la kenn nangul nga wàññi del yokk rek loo bari mbooloo bari le ko bul nangu benn nit sax dem ndax bu ñuy compter carte yi rek nga xam ni benn nit boobu jëriñ na la benn nit yàqal na nit votam ba tàyyi na ñëpp ñëw te nga yaatu gannaaw ba ñëpp xaj ci liy dox sa digganteeg moom man def na ma ko woo naa ko jëluma yow woo nga ko jëlu la dafa ruus rek li dal ci kawam dafa metti nañ ko comprendre kii ku yaru ku baax la ku am yitte la ku baax la mais xam nga li dal ci kawam ci ku mu dal rek da ngay am kersa loolu kese la ah waaw yow it taala gis nga sa àddina bul nangu ko la ci chantage bu ko nangu mukk parce que chantage du wàcc nit ki fii ak jëloo say responsabilité waaw man la léegi def leen li leen neex jeex na parce que boo nekkee di leen ragal clé baa ngi fi si seeni waaw rek ak seeni déet ngay dox te li am na ba pare nit da ngay am conviction fa nga xës a féete fa bu la ko dara yàqal ku la waxit féetal fi nga féete rek looloy wàllus gor du dëgg bu la kenn reculer loo ci say décision boo xasee jël sa décision rek jël nga ko accident bu la ci mën a fekk assumer ko jeex na Aïda waaw kàddu gaa nga buur man boobu ba tey wax dëgg yàlla fi nga ma tegloo sama tànk man foofu laa ko teg wante taala daf ma def lu ma métti parrainage yi ak ni ma ci sonne ak li ma ci dox buur mu dem jël ko jox ko dammel daa tiit def loo na nit nu ne du dëgg taala waaw buur maa ngi lay jégalu bu baax nag di jégalu waale sama jigéen Aïda li nga wax rek la rek parce que tolloon naa ay guddi yi nga xamante ni jënn guddi sax guddi ba guddi ma laa doon jënd waaw ba su ma nee ñu may woo kaay def lii kaay def lii kaay def lii si laa ne si laa nee nag moom bis ni ki tey moom politique dama ko ba abadan déedéet waaw bul def loolu kon nga ñàkk fayda ñoom kon ñu am lu leen neex di ñoom ñuy dox politique defar sa koñ la ak defar sa réew ci jaamu yàlla la bokk ñoom daal ñoom ñooy kan ba di la baloo politique la ñu yor ba kook loolu yàlla baax na jëlal say responsabilité rek du dëgg man moom xam naa ne moom bis ni ki tey naa topp si ginnaaw rek jàppale ko incha allah rabbi jeex na waaw maa ngi jégalu nag bu baax nag Aïda waaw te moom mii dafa woo groupement des femmes ak association femmes yëpp ngir ñu daje ca benn réunion na nga ko ci jàppale waaw incha allah kañ moom kañ jeex na kañ bis ni ki tey maa ngi ginnaawam incha allah rabbi jërëjëf merci ma egg kër ga waaw baax ok jërëjëf sëñ kër ga mën nañ demandoo waaw Diop jërëjëf baax na jërëjëf naa fi ñoo xam naa incha allah jërëjëf waa kay sëñ jërëjëf adduna nii la adduna amul solo ndeysaan gis nga père coow lu ko fay moo gën lu ko yëkkati père coow li fan yi bëri na ci ñun trop ci quartier gi si lan non journaliste père fay ko journaliste ban journaliste Fall man Fall dama waxoon dama koy yóbbu si procureur yóbbu Fall si procureur non père ay affaire de procureur police ak kii nañ ko jël teg ko ci suuf Fall lu ñu digalaande rek moom def na ko bind na article bi tas ko te loolu mi ngi créé coow ci quartier bi ñëw naa fii ne la article bi créé na coow ci quartier gi père mais la laa ko bu mu sos na non père sos na rek man sos na nag père mais wuy ma fu mu nekk nii coow li mi ngi commencé jug père ci ñun te buur mi ngi def enquête pour xool kii kat moo ko yónnee ak lan mooy relation am ak ñun gis nga te loolu bu ci jotee père coow dañuy topp te ñële dañoo bëri wax man tey jii sax aw ma woon jot dama doon génn nii dem benn tudd sama xarit tam si njuur doomam mooy ngénte dama fa waroon dem léegi si tudd ba xam nga aw ma jot
mais yow mënuma la xool gannaaw yow la man dinaa ko jox waaw dinaa ko jox mais nag man maa bëggul yow nga am leen loo xam da lay metti je le fais pour toi dëgg la danga xaar ma ne pour coow quoi xam nga gars yi fii ay waxkat lañu tey père ak mën a sañse non am ay business yu ma war a lijjanti de man tamit man koy gérer rek père dama nekk si yoon xaar mu dugg fii dama nekk si yoon mais gis nga Ndakaar man yow lépp loo ne man dama siy bëgg a ne lu ma bëgg sa gàcc mais loolu li ma koy defee nii si yow loolu nga ma mën a jàppale dëgg la ndax man gis naa ne yow da nga côté xaalis bi da nga ko bëgg dama loolu jaxal mais si c'est vrai non père dama nekk nag si yoon mais après dinañ wax après tu vas comprendre fa ne damay dem il faut ma dem si tudd waaw amul problème non ñu dem sax boo bëggee non père bàyyi ma dem gérer ci lii rek yow nga dem tudd ba amul problème te doon dem tudd ba père bàyyi ma gérer lii rek li ma wax dëgg nii xaalis rek waaw père garaaw kon ñu dem ko père ba baa nga maa dëggal ko waaw yow ndax téléphone yow kañ la ñëw. xanaa bala nga may laaj ko du kañ nga ñëw nga nuyu ma ba pare. am na kam tamit tiit mais na dem. I'm fine. Bonne arrivée. Thank you so much. kañ la ñëw. I'm coming now. léegi. Yes. ah mais kon ndax am téléphone yow tam yooyu. duma woo kenn. I no calling you because you a stupid man. you stupid. ku la wax loolu. yow nan nga mën a xoolee loo xam ne sama maam moo ko fi bàyyi woon muy sunu donoo ci sunuy maamaat ba ci yow nga war a toog di xoole ban war a jël chef de quartier bi ci sa loxo tey dégg naa ne chef de quartier léegi comme élection la dañ koy wote nga nar a xool ba lenge yi puso bi réer ci say loxo. ku la ko wax dégg naa élection lan koy def léegi chef de quartier ku la wax loolu amatul doon nante. yow élection yi ma koy gagné premier tour ma gagné élection yi. gagné woo dara. parce que da nga fee nekk di xoolee di def ay affaires yoo xam ne lépp lan ma wax. gis nga élection yi soo ko naree ñàkk. my brother I'm killing you. I have my gun, this is my gun, I'm killing you. kenn kilantewul xaaral ma ñëw yow dawal naa ko. What's up man? What do you want? You know. Yes. du gis nga kii dafa ñàkk fayda ba pare tapet la. bi ñu dégmalee élection yi ba léegi kii daa mel dañoo yóbbu fitam nii da la nekkee. kii warul ko bàyyi puso bi muy réer ci ay loxoom. waxuma laa riir waaye puso bu ngeen sàgganu dina dam bu ngeen sàgganu élection yi di ngeen ko perte ku jigéen kee koy jël. ku jigéen ki nag su ko naree jël my sister dama leen di ray. I have my gun, this is my back, I'm killing you. kon du bàyyi ay avec de kill kenn kilantewul fii dara. da nga ñàkk fayda ba nara bàyyi sa patriomaanu maam yi. ku ko nara jël dama lay kill. I have my gun, this is my back. bàyyi yi ngay def. I have my gun. I'm killing you. élection yi premier tour ma gagné ko. wala nga bàyyi ma man ma dem xool naka laay def. élection yi premier tour ma gagné ko. you know have nothing. my brother gis nga élection yi buñ ko naree perte. dama leen di kill. kill kat. yéen ñëpp laay king. I have my gun. I'm killing you. kat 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 kat. you dead. Hello. How are you? Wow. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
dama doon laajte buur géwél. exil soxna si toogal na nga def. maa ngi fi rek. Thank you so much my brother. How are you? maa ngi sant yàlla alhamdulilah. ñu tudd. man maa ngi tudd Aysatu. waaw. man maay magu Damel. Damel mii. waaw. waaw. maay magam. xanaa yow nekkoo fi woon. No, you know, I'm leaving to America. I'm leaving to United States. Est-ce que xam nga dëkk bi lamp yi tàkki bëccëg foofu laa dëkk America. yàlla na ñu wàll di kon da ngeen def ak coono. sant rek. alhamdulilah. ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi. man nag li doon samay tànk. waaw. maanaam li nga xam ne sunuy maam dañ koo doon noonu. démb ak bërki démb Damel bëgg a ñëw jël ko ngeen taxaw ne du ko jël loolu moo mu fi indi. yëfi chef de quartier. yes you remember. soxna si yëfi chef de quartier président de la république ak yeneen yu ñu xeetoo du yëfi buur du yëfi donnante yëfi vote la. seen mamaat yooyu ngeen doon wax ñun la neexoon ñu teg leen fi personne n'est éternel alors bu ñu gisee ni ñun quartier bi war na mën a am changement ba ñu war a mën a fal keneen moom na samp ndëndam bàyyi keneen samp ndëndam. chef de quartier bi su dee dëgg nga bëgg a dégg continuation la. dañ koy continuer sunuy maam la woon ak sunuy maamaat. te yow sax li ma la bëgg a laaj. waaw gan ngéwél nga bokk. maar yaasin nga bokk wala jam jaalo mi ci jaaj. soxna si. man ngéwél gi ma bokk amul importance pour wax ko parce que du loolu moo am solo li am solo man ma xam ni géwél laa waruma fekke lu tas dama koy dajale lu xaajaloo ma boole ko lu xotteeku ma ñaw ko ñu réeroo ma gindi leen man defar rekk a ma war wax lu baax def lu baax xool ñi baax may ànd ak ñoom ña mel safaan wa ma fexe leen gindi leen ñu duggaat ci àddina waaye fii laa bokk ak fële jarta wax ndax ku wéet xam sa bopp. li ma bëggoon a xam nag dëggantaan dama la koy laaj lan mooy sa njëkk. I'm giving you my money you have dollar I'm giving to dollar you have Dutch I'm giving to Dutch. soxna si li ngay def nii mooy danga maa saaga rek ndax ku toog ñu di la jënd moom yaa xaj ak mbaam yee yam man duma mala bu ñuy jënd man je ne suis pas achetable personne ne peut m'acheter te ñu mel ni yow ñooy jënd ñi ñàkk jom ñi tekkiwul dara ñu defe ni dañoo am njëg man awma njëg parce que dama gore dama diñ gannaaw nag da nga di jigéen mënumaa àgg ak yow fenn ni ngay def mooy boo demee nga ni Damel buur nee na il n'est pas achetable dégg nga et puis en bon entendeur salut. xam nga dëkk bii dañuy jënd nit ñi ñuy jaay seen ngor loolu moo waral ngir bëgg koo jël ci loxo Damel. I'm going to my house. I'm see you. I'm killing you. I'm leaving to America. Yes. Nonsense. waa kii moom lan la kii man de Damel mii nag li ko nguur gi jaral metti na nag mbaa duñ ma fekk fii rey ma sax.